Nasru Mominin garab ak gàncax ñëwaat ci produit bu bees tàq bi ñëpp doon xaar muy Meel Jàmbaar di garab gu baax te efficace lool ci wàllu kattan ak lépp lu la mën a gàllankoor ci sa wàllu kattan moo xam dañu laa takk xala wala rab jàpp la wala sax nga am tawat ci sa wàllu yaram sa njàqare jeex na ndax Meel Jàmbaar bii yaa ko tax a jug dalay saafara ci anam bu gaaw te amul benn effet secondaire ndax ci aaya alxuraan lañu ko liggéeyee bu dee da nga nekk mag wala nga bëgg a renforce maanaam dolli sa kattan Meel Jàmbaar moo ci gën a gaaw waaye nag fàttewul benn yoon jigéen ñi ndax daf leen di dimbale bu baax ci ñi dul yëg bànneexu sëy ngir jokkoo ñoom wooteel ci numéro téléphone bii 78 445 04 79 wala 76 362 75 14 ba tey yéen ñi bëgg ku leen seetal seeni mbir ci anam bu leer nañ ñi mën ngeen a jokkoo ak ñoom Nasru Mominin garab ak gàncax ndimbalal julliti képp la. Ndeysaan ci noonu nag la militaire boobu daal di tiiree Ahmed bal bi mu ko tiiree nag bal bi dal ci mbaggu Ahmed maanaam daf ko tiiree lu man ñetti bal ci mbagg mi mu nekkoon nag lu yéeme Ahmed daanu dal di xëm waaye nag deewul deret ji fees dell ci fi mu tëddoon soxnaam ak doomam daw ñëw yuuxu yu tar ginnaaw bu ñu daanoo ci kawam tëdd ànd ak jaaxle ak njàqare gu rëy ak tiitaange gu rëy noonu militaire bi nga xam ne moom moo tiire woon Ahmed daal di tiit nag bi nga xamee ne moroomu militaire am bi nga xam ne mooy supérieur am tere woon na ko mu coow ak Ahmed ba ndogal boobu dal ko ci supérieur am boobu nekkoon ku ñàkk caaxaan daal di koy wax ne ko li nga def nag du yoon li nga def nii xam nga ne bu ko suñuy chef yégee dañu am problème yow mën nañ la ci jàpp téye la ndax lii dañu ko tere waxuñu ñuy rey kenn wala ñuy maal mëne kenn yow li nga def nii du yoon noonu nag la daal di dalee ci kawam militaire boobu daal di tiit nag waaye foofu mu bëgg a wax ak fay boobu ngir négocier ak ñoom ngir jéggalu leen waaye ñoom nanguñoo wax ak moom bu wax ak ñoom sax duñ ko faale noonu la militaire boobu génnee ànd ak beneen moroomu militaire am ñu dem moom militaire boobu tiire woon Ahmed nag nekkoon na ci njàqare gu rëy ndax seefam bi nga xam ne moom la àndaloon daf koo mere woon ba bi ñu ñëwee daf ko boole ak ñi nga xam ne ñooy seen kilifa yi yeneen jiite woon ca koñ boobu ndax koñ bu nekk dafa am ñenn ci kilifa yi militaire yi ñu fay taxaw di yebal ay éléments ñu dugg ci kër yi di xool carte d'identité yi bi ko seefam yi yëgee nag tegoon nañ ko ay daan maanaam pini ko moom du demati fenn ñu téye ko benn bërëb mu toog métti woon na leen lool ñoom militaires yi bi ñu yëgee ni kër googu dañoo tiire borom kër gi ci anam boobu waaye loolu nga xam ne moo ko tiire woon moom bu démb doon tey du ko def ndax moroomu militaire mi teg nañ ko ay fitna àgg nañ ko ci sax dóor ko summi ko ba noppi di ko maajloo maaj yu métti ndax xale la woon du woon mag waaye dafa toppoon ba kanam ba noppi yaradiku mu xamal leen nag ñu xamal ko ne leen président bi lii bokk na ci li ñu tere mooy lii bu ñu wan kenn fitna ak jaay doole ak li nga xam ne mooy bundu xataal ndax dafa bëgg a yor réew mi ci yorin bu jekk kon li jaadu mooy na fexe naxante ak askan bi ba am li mu bëgg digganteem ak ñoom waaye lii ngeen def bu àggu xewaar bi àggee ci moom ñun dañ ci amaale problème noonu lañ ko tegee ay daan ak ay fitna ba loolu sax joxoon na leçon mboole militaires yi nga xam ne ñoom lañ doon jabal ci gox-goxaan yi bu ñu def dara ci seen coobare bopp lu ñu def rek na fekk dañ leen jox ndigal ñu def ko waaye fekk joxuñu leen ndigal du ñu def dara noonu la mbir yi demee woon. waaye Ahmed jamono bi nga xamee ne def nañ ko loolu ki nga xam ne mooy kilifay militaires yooyu ca gox boobu dafa yebal ay éléments ngir ñu jël Ahmed yóbbu ko ci hôpital bi ndax yëg nañ ne tiir nañ ko bal ba tëdd na te foofu dañ leen tere ñu génn kon jabar ji mënta génn doom ji itam mënta génn amoon na yërmande ci moom loolu nag noonu lañ ko joxee autorisation mu ànd ak jabaram ak doomam noonu lañ tëjee seen kër ñu dugal leen ci oto bi oto militaire yi ngir ñu yóbbu leen ci hôpital bi noonu lañ yóbbu Ahmed entré ko ci hôpital bi mu manqué woon nag deret ju bari ndax jotoon na génne deret ju bari nelaw fa itam diir bu yàgg ba doomam ji nga xam ne mooy doomam bu jigéen boobu di Amina daal di koy may deret li nga noonu tam soxna si may ko deret ngir ñu dolli ko ci deretam ndax dañuy xool ban deret moo gën a compatible ak moom ba ñu militaire ya fa demoon sax am na ci ñaar ñoo xam ne may nañ Ahmed deret ndax yërëmoon nañ ko lool ndax manqué woon na deret ju bari noonu lañ ko téye ci hôpital bi di ko defal soigné muy nelaw yu métti ba suñu borom dogal mu yeewu ci biir nelaw yi léegi nag moo ngi sant bu baax doonte ne nag yaram bi am na soppeeku ndax mag mu toll noonu bu ñu la tiiree bala fetal ci sa mbagg mi dina am
jeexital yi mu def ci yow. noonu la mbir yi demee woon jamono boo xam ne moom Clara di yaayu Amina ak Amina ci boppam ñoom ñaar ñu nga woon ci njàqare gu rëy seeni bët xonq cur ndax jooy nañ ba sonn ndax ki nga xam ne mooy borom këram moom Clara di Ahmed dañ ko tiire fetal ak itam Amina baayam jooju nga xam ne baayam la di xaritam ndax daf koo bëggoon lool moom itam dañ koo tiire fetal ci mbagg mi ba loolu indi woon na njàqare xol ak naqar gu tar. xale bu góor boobu nga xam ne itam mooy Omar te moo doon bëgg Amina moom ak papaam mi nga xam ne nekkoon na xaritu Ahmed maam xale bu góor boobu nga xam ne papaam xaritu Ahmed la ba noppi xale bu góor bi nekk xaritu Amina doon bëggante ak Amina ñoom ñaar itam ñëw nañ ci hôpital bi ngir seet si ki nga xam ne mooy Ahmed bi ñu yëgee mbir yi naqari woon na leen lool ba tax na àndoon nañ ak soxna si naqar gi. léegi Omar des na nekk ak ñoom ci hôpital bi ginnaaw bu mu amee autorisation militaire yi ngir seet si paa bi moom ak baayam amaale nañ autorisation baay ji bu delloo këram moom Ahmed moom des ak famille boobu ngir moom Omar des ak famille boobu di leen taxaw ci biir hôpital bi comme ñaari jigéen lañ dinañ am benn xale bu góor bu ne seen wet di leen jàppale ci lépp loo xam ne lu ñu war a soxla la ngir war a dem pharmacie jënd ko wala yu mel noonu mu mën leen cee gën a jàppale. noonu la ñu nekkee woon ci hôpital ba doon taxaw ki nga xam ne mooy paa boobu nga xam ne mooy Ahmed ci gaañu yooyu mu amoon ci accident boobu ñu ko tiiree woon fetal ci mbagg mi. jamono yooyu nag monsieur Jams ma nga wéyal nekkinam ca dëkk ba di def politique bu extraordinaire nag ndax léegi moo ngi bëgg am expérience ci mbir yi ndax nag yàgg na ci nguur gi ndax nguur googu nga xam ne moom la coup d'état président ba nguur googu moom yàgg na ca lool ndax nekkoon na militaire. ñu jiite woon ko mu daan dem ay mission ñu daan leen yebal ginnaaw bi itam la nekkoon xej ji ba ñu fal ko ay poste yu bari ba mujj gi sax mu nekk général ki nga xam ne mooy président boobu mu coup d'état wóolu woon na ko lool joxoon ko bopp ba xamoon na lu bari ci wàllu nguur taxoon na itam mu jëli woon kàngam yi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon conseil yi gënoon a mag ñu bari ci ñoom mu récupéré leen teg leen ci wetam ci seen coobare donte ne am na ci ñaar wala ñett ñoo xam ne ñooñu moom dañoo bañ nanguwuñoo ànd ak moom ndax politique bi muy def neexu leen waaye ñooñu noonu ñaar ña daf leen génne dëkk bi yóbbu leen ci beneen réew bu dend ak réewam waaye kenn ki moom daf koo rey noonu la dese woon di yor nguur gi boole kook activité yu bari nag maanaam toogul rek na yàcc waaye daf doon def action yu bari ngir rek doxal li nga xam ne mooy nekkinam gën a ñoŋ nguuram gën a am sécurité waaye mu bëgg a yor réew mi ci anam bi nga xam ne moom la ko bëggee noonu nag at moomu ci la takkee woon soxna moom président boobu at moomu ci la takkee woon soxna ginnaaw boo xamee ne kilifa yi ak borom xam-xam yi ak conseil yi wax nañ ko ne ko bokk na ci constitution dëkk bi maanaam sarti dëkk bi képp koo xam ne nekk nga fi njiit nga takk soxna nga am soxna boo xam ne dafay nekk sawet te loolu moom sax xamoon na ko ndax nekkoon na doon liggéey ci nguur gi ba tax na nag noonu la waajee daal di waxtaan ak ay kilifa yoo xam ne ñoo nekkoon ca dëkk ba ngir yebal leen ci beneen dëkk boo xam ne jege woon na dëkkam ndax dëkk booba ay at yu yàgg dafa demoon mission moom ak ay moroomu militaire am benn xew-xew bu fa amoon ñu yebal leen fa mission mu yàgg fa lool nag ci la amee benn soxna soo xam ne soxna su taaru la su fa gisoon mu neexoon ko lool nag soxna si doon liggéey ci benn fast food boo xam ne dañ doon jaay lekk soxna si papa moom moomoon fast food boobu waaye ñoom daan nañ faral di ñëw foofu di fa jënd ay lekk ci la xamee soxna soosu nag bëggoon ko lool nag ba ñoom ñaar sax échangé woon nañ ay numéro jamono yooyu fixe yi ñoo bari woon ñu échangé ay numéro xamante ku nekk am cofeel ci sa morom ndax jotoon nañu dund ab diir waaye nag taxul woon ñu fësal seen mbëggeel ci kanamu nit ñëpp waaye bi mission bi jeexee ndeysaan ñu tàggatoo jamono yi ñuy tàggatoo itam moom doon na jooy ndax amoon na cofeel ci soxna si lool bëggoon na ko lool te xam na ne sens bi ko desee ci soxna si mooy mu des ci dëkk ba waaye su fa xasee jógee rek ñàkk na soxna si ndax amul benn moyen ak dayoo bu ko mën a may mu ñëw jël si soxna soosu ndax bi mu delluwaatee dafa wéeroo nekk ci liggéeyam nekk ci mbiru arme bi
ba nekk général. jamono yi mu nekk général nag doon na xalaata dem ca dëkk boobu ngir takk soxna si waaye boobu loolu mënul woon a nekk ndax li ko tënkoon ci mbiri nguur gi bari woon na lool. waaye bi mu coup d'état ba jot ci réew mi nag ci la daal di décider nag yebal fa ay kilifa jox leen adresse bi noonu itam la ci kilifa yi doxee. waaye ñëpp xam nañ ne sëy boobu du doon sëy buy yéex buy gaaw lay doon ndax nag sëy ak président bariwul ñu ko bañ surtout sunu dënd Afrique bi ñu nekk nii ñu ci bari am daf leen jiital ci lu baree bari ci seen culture ak ci seen diina ba ci seen ngor. noonu nag dañu labatee soxna soosu jëlee ko dëkk ak dëkk préparer ko xew ak mariage boo xam ni jéggi woon na dayoo. àggoon na ci sax ñu koy takk ci télé dëkk ba nit ñi di ko seetaan ngir wane rek ne président bi takk na soxna ka mu takk ci réew sàngam la ko jëlee soxna su rafet la. moom président bi di James bëggoon na xale bu jigéen boobu lool xale bu jigéen bi tam taaro woon na ci kanamu nit ñi lool ba tax na moom président bi jàppoon na ne soxna soosu mooy soxna si gën a taaru ci Afrique ndax génnam bariwul woon mission rek la daan dem militaire la woon. waaye xamul ni ci dëkk ba mu dëkk nag am na fa jigéen ñoo xam ne ña nga taaru bu mu jéggi dayo lool. benn ci soxna soosu di Amina di doomu Ahmed nga xam ne képp ku ko mës a gis ca dëkk ba yéemu woon nga ab taaram. koñ bi mu dëkkoon màgg gi mu màgg ci seen kanam sax moo leen xaw a dimbale ndax bi mu nekk tout tànk la ñu tàmbale woon di yéem ab taaram waaye baayam daf ko doon denc ci kër gi lu dul jàng wàcc rek bëggul keneen teg ko bët. ba loolu taxoon na xale bi fësul woon ca dëkk ba ak ca gox-goxaan ya. ci noonu nag la président bi defee mariage am boobu mu nekkoon xew bu rëy. famille ba nga xam ne itam ñooy famille jabar ji nga xam ne beneen dëkk lañu dëkk mu defal leen teraanga yu rëy ngir wan leen ne leen moom mooy président bi kon pere na pour yor seen doom yorin bu rafet. noonu lañu ko defee ca diina ja nga xam ne mooy diina ja mu bokkoon moom président ba. def ca aada ya ak lépp loo xam ne ay war-war la ci seen diina. ba loola noppee ba jeex nag président bi des di wéyal nguuram foo ko fekk bu toogee jabar ji day toog ci wet gi. noonu lañu wéyale woon seen nekk. diir boobu ki nga xam ne mooy Ahmed itam sunu borom defal na ko ak tan ba mu ñibbiwaat këram moom ak njabootam ak xale boobu nga xam ne mooy Omar mi doon bëggante ak Amina te Omar moomu ndeysaan àndoon ak ñoom ci hôpital ba nekkoon ak ñoom ba Ahmed ñibbee këram itam moom xale boobu dellu na ànd ak ñoom ci kër ga. waaye nag Ahmed ci accident boobu maanaam gaañu boobu jële woon na ci benn tawat muy problème mu respiration maanaam problème mu nooyi nga xam ne diiraa muy nekk ci hôpital bi tene woon na bu yàgg loxo bi tene woon na maanaam fi ko tiir woon bal tene woon na mais dafa amoon jafe-jafe maanaam nooyi bu baax. ba mu jógee dañ ko doon dolli li nga xam ne mooy oxygène ngir mu mën a noyyi bu baax jëlee woon na ci jafe-jafe boobu ba tax na loolu moo ko yàggaloon hôpital mu def fa weer ak lu tegal. ginnaaw bi nga xamee ne nag tene na nag wér na pëlëng bañ jëbbal ko ay mbokkam nag mu ñibbi këram joxoon nañ ko ay machines yu mu doon utiliser maanaam mbir yu mu doon utiliser ngir mu koy dolli li nga xam ne mooy noyyi nga xam ne bu jeexee Ahmed daf koy jëlaat. bu sentiree am na jafe-jafe ci wàllu nooy gi ci wàllu bakkan bi wala yu mel noonu rek day jël loolu di ko utiliser ngir mu koy dolli ak nooy maanaam muy respirer normal di nooyi normal. ci noonu nag la ñu woyalee woon seen nekkin dem nañ ab diir nag président bi am na juróom benn jàpp juróom-ñaar ba juróom-ñetti weer léegi moo am at ci nguur gi ginnaaw ba mu installé woo am soxna defaraat palais bi ba mu gën a mucc ayib. yokk li nga xam ne itam mooy nekkuwaayu administration bi wàññi lu bari itam ci li nga xam ne dafay nuru yàqu ci wàllu dëkk bi doole li nga xam ne nag mooy mbay mi secteur yu bari yoo xam ne ci wàllu économie la mu dugal ci loxoom bu baax ndax bëggoon na nag waaw góor ku bëggoon waaw góor la bëgg gi mu bëggoon waaw góor maanaam bëggoon wane ne rek liggéey na dëkk bi waa dëkk bi yëpp nangu ne moom li fi def kenn musu ko fay def loolu taxoon na mu sonnoon loolu ci dëkk bi ngir lépp jag waaye nag ci kaw ñëpp dañuy nangoo ànd ak moom nag kenn du ko critiquer kenn du ko wax wala nga def ko lu ko neexul. waaye ca dëkk boobu amoon na université bu mag boo xam ne mboolem ku jàng ba jeexal lycée bi am
li nga xam ne mooy ijaase yu kawe yooyu di baccalauréat université boobu fa ngay dem ngir jàng fa. université boobu Amina nekkoon na fa doon jàng ci at moomu ndax ku neexoon xel la ku jàmbaare woon la ci njàng mi ba tax mu doon jàll di admet ni mu waree ba noonu la ñëwee université. ci année boobu nag la inscrit wu ci université bi ngir war a tàmbali li nga xam ne mooy ay études am waaye jaaxle woon na lool nag ndax moom Amina fu mu dugg rek nit ñi dañ koy xool bu jéggi dayoo te xamut lan moo waral loolu ndax moom yëgul li ko sunu borom defal ci ab taar waaye lenn ci nit ñi nga xam ne dañu xaw a direct ndax dafa am nit ñoo xam ne noonu lañ mel lu ñu gis ci nit rek dañ koy wax ñooñu dañ ko daan faral di wax ne ko soxna si ah macha allah yow de ku taaru nga waaye li ko bàyyam digaloon rek saa bu ko nit waxee loolu daf la ciy tegal macha allah ba noppi nag daal di ñaan ay baatam daal di koy léemoo ngir bañ cat dugg ko waaye xam na ne kon li ko nit ñi di bàyyi xel ak di ko xool yépp ak léeg-léeg mu romb ay nit fekk ni ñoo ngi toogoon doon wax ci leneen waaye day gis bu leen rombee rek dañuy bàyyi lépp lu ñu doon wax di ko xool ba seeni bët ñoo koy gunge maanaam day dem ba romb leen teewul ñu wëlbati seen xar kanam yi jublu ko ba bu gessoo daf leen di séen ñu mujj tourné waat seen xar kanam loolu nag doon def jeexital ci moom buy wane ne am na lu ko sunu borom may ci ab taar waaye yar bi ñu ko yar rek ndax yar dafa foor am na ñu doon loolu mbégte mu rëy lay doon ci ñoom ndax ñoom bëgg nañ fu ñu toll rek ñu ne leen yéen a fi dàq te sunu borom ni mayee nit doole di ko mayee wér di ko mayee xel di ko mayee kàttan moom sunu borom tabaaraka wa taala noonu lay mayee itam nit taar waaye Amina moom yëgul woon ne am na taar te itam bëggul woon benn yoon ñu ko koy wax naan ko da nga rafet wala sax ñu koy xoolee ba mu am ak wuute ak ay moroomam loolu neexul ko woon benn yoon li mu bëggoon daal mooy ñu bàyyi ko muy dund comme ñëpp di doxi soxlaam di wax ak di dox nu mu ko neexee ndeysaan ba tax na nag année boobu mu inscrit woo ci université bi amoon na lu ko naqari lool nag donte ne xelam daloon na ndax lu mu yàggoon a bëgg mooy dem ci université yi nga xam ne université yu mag la ay étudiants yu bari ñoo fay dajee di jàng ay moromam mu fekkante fa ak ñoom di jàng li nga xam ne mooy xam-xam ndax mbirum xam-xam daf ko ñoroon lool waaye bi mu ñëwee ba nga xam ne wax nañ ko yoon wi muy jaar ngir def inscription ak naka lay nekkee ci université bi mën a wéyal ay études am bi nga xamee ne lépp lu ñu war a soxla ci ay dossiers laaj nañ ko maanaam documents yi jëm ci wàllu inscription bi ak li nga xam ne muy firndeel ak nekkinam ci université ba ak war a tàmbali di jàng ci domaine bi nga xam ne ci la bëgg moom la bëgg a suivre waaye bi nga xamee ne boole nañ ko kilifa gi nga xam ne mooy kilifa yi université bi ngir mu waxtaan ak moom waxtaan woo xam ne képp kuy étudiant ku fi ñëw dana ci jaar ak moom dana waxtaan ak moom ci loolu ak itam mooy ki nga xam ne mooy validé ak nekkinam ci université bi maanaam daal lépp fépp fu mu war a jaar lépp rek kooku moo koy validé waaye soxna Amina bis bi nga xam ne ñëw na ci bureau kilifa googu ngir gis ko seetlu na ci moom comportement boo xam ne jaaxal na ko lool ndax gis na ay moroomam xam na itam ay moroomam yoo xam ne ñoo bokk koñ ñëw nañ ci université bi am jafe-jafe loolu ngir jàll maanaam ngir jàng ay papiers yi ñu leen di laaj ak di leen dawloo métti woon na ci lool ci ñoom lool taroon na waaye Amina gis na ni lépp dafa yomb ci moom fu mu dem rek du taxaw su demee automatiquement day gis ne rek foofa dañ koy signer lu mu gën a gaawee lu mu soxla itam dañ ko ci taxaw boole ko itam di ko proposer ay numéro naan ko sama numéro moo nekk nii wala sama carte moo nekk nii saa boo amee yitte rek yu mel nii rek incha allah contacté ma wala yu mel noonu te mu seetlu ne nag li ëpp ci ñu koy def loolu mooy góor ñi maanaam fu mu dem ba fa fekkee jigéen mën na tere waaye su fa fekkee góor lu cëpp day gis ne rek mbir yi day gaaw lool ci moom te xelam ñaawoon na ne xëy na ni ko sunu borom bindee moo waral loolu waaye loolu naqari woon na ko nag ndax bëggul dara luy niru tricher dafa bëgg rek jàng-jàng mu normal mën a réussir ci anam bi mu waree ba tax na loolu xawoon na koo découragé loo ci université bi waaye mu muñ rek di jëfandikoo ay baat yu bari yu ko baayam di faral di wax sooy wut dara loo xam ne lu lay jëriñ la bu ci xool sikku nit ñi ak itam waxi nit ñi xoolal sa yoon nu mu gën a baaxee nga jaar noonu ngir mën a réussir noonu nag la Amina wayle woon nekkinam boole ko fulla ak caractère gu mat sëkk ba kenn du ko yeb mu inscrit ci université bi tàmbali njàngam maanaam ay études am noonu nag
benn bis Amina ñëwoon ca université ba xëyoon doon jàngi jamono yoo xam ne mi ngi bàyyi papaam xawoon a jagadi maanaam mel ni yaram bi daf ko xawoon a daaneel jamono boobu ba yëbboon ko hôpital sax ñu xool ko bindal ko ay garab muy des nekk ci kër ga. amoon na fa benn jànq bu leen daan dimbale ci liggéeyu kër gi mère bi itam léeg-léeg mu xëy waaye léeg-léeg boo xamee ne paa bi yaram bi neexul day des ak moom ci kër ga. Amina bi mu xëyee di jàngi nekk ci université bi benn bis ñu daal di koy woo téléphone ci seen université bi am na foo xam ne fa lañ leen daan woowee téléphone noonu lañu woowee Amina laaj ko ndax yow la Amina mu ne man la ñu xamal ko ne ko sa waajur kat dafa xawoon na tawat ba sonn loolu nekk hôpital sa yaay soxla woon nga ñëw gis ko noonu Amina xaaru sax fa saasa la daal di gaawantu ak tiit ak njàqare gu rëy jël taxi dem ca hôpital ba ñu wax ne fa la baayam nekk ngir fekk fa baayam waaye ndeysaan bi mu duggee ba ci chambre bi mu jàpp ne fa la baayam nekk moo ngi dajeek Omar ci bunt bi Omar di jooy jooy métti noonu mu laaj Omar ne ko lu xew ana sama baay Omar daal di koy téye ne ko jarul ngay dugg daal di koy calmer Amina lan moo xew ana sama baay Omar daal di koy xool daal di jooy mu ne ko waxuma lu xew lan ngay jooy Omar lu dal sama baay lan moo ko dal Omar ne ko Amina gëmal yàlla te nga muñ yow jàmbaar nga gaynde nga te nga bësante sa xol nag neexul ba neexul waaye sa baay dafa wàcc liggéey dafa faatu noonu Amina daal di yuuxu yu métti sax mu nekkoon lu doy waar loolu ndeysaan fii lañu yemale épisode 6 bi ñu jox leen dig daje épisode 7 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.